أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي جلدني كناو بنيو سانتي يالله ميغا خامني مو ييو سانت دي جولي تي گنگي مبنديف مي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اكي صحابام يو تيد يويو دي لين نيانال يرماند يالله نغرماندم سي نيوم ak bolem nitu yalla yi bax yi ak bolem julit yi gani ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla na yalla yeeram leen yalla na yalla jéggal leen xaré leen aljana ñu ngi leen di nuyu wat di fasiyene wat rek la hante wa takbir la yesinu bop ak bolem julit mbokk yi tay ñu fasiyene waxtaan ci walu iman ngëm yalla ak defar sum ngeum wetal yalla xam kan moy sa borom ak lan mo war sa digeunte ak sa borom mbokki muy awwalu ma yajibu ala al mukallaf muy tashiq al iman bepp mukallaf li ñeuk war ci yow moy defar sa ngeum yalla yewenal sa ngeum yalla yeesalat sa ngeum yalla defar ko xam lan mo war sa digeunte ak sa borom subhanahu wa ta'ala mbokki lolu lañ fasiyene waxtane lahente bi rek yeen tay muy al iman huwa tasdiqu bima jaa bihi nabiyyuna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min indillahi ta'ala muy iman deugal wiral gem li nga xamne mom lañu yonenti bi sallallahu alayhi wasallam indil mu joge ci borom bi subhanahu wa ta'ala bokki mu war bepp mukallaf nga gem ne am nga borom bu la bind gem ne yalla kenn rek la sa borom gem sa borom ne mo la bind waye li tax mu bind la mbokki moy nga ñew ngir jaamu ko jaamu sa borom subhanahu wa ta'ala kon mbokki lolu moy li war bepp julit mukallaf nga gemne yalla subhanahu wa ta'ala ay melom katanam mën mënam ben gi mu don kenn ku mu don subhanahu wa ta'ala way gemne yalla amna ay malaika iman bi malaikatihi alkiram gem malaika yalla yu tedd yoyu waye gem yonenti subhanahu wa ta'ala yumu bind yoni len waye gem yawm al qiyamati dana amna okay ken ko nako jëm waye gem tere yi sinu borom wacce subhanahu wa ta'ala waye gem ne yonenti yalla wacce gem yawm al qiyam waye gem ndogal bepp julit ndogal bu neex bu nakari war nga ko gem geureum nga li yalla wacce sa kaw muy ay jafé jafé ki problème ni gëm na yalla subhanahu wa ta'ala sant ko ñaan ko mu gën la yokal bul benen problème ñewé jafé jafé ñew ak lepp lu mëna doon bokk yi nga ñaan yalla mu téggil lako bu neex neex ñewé momit nga gëm lola ñaan yalla mu gën la yok ñaar yépp da nga wara gëm xamna lepp ci yalla la joggé subhanahu wa ta'ala bokk yi kon bepp julit war nga xamné xam li nga xamné ak yi nga xamné mo war sa digënté ak sa borom مني يجب على كل مكلف أن يعرف ما يجب في حق مولاه أو مولانا جل وعلا كيف ورنا جم خم أقي دك دخ سديجنت سبرم سبحانه وتعالى مي واجبات في حق الله تعالى بكي أم جي الله أم كيف كوني ورنا جم أم جي الله أم يالله ركفي نك لو أم مو أمال mo amal yonenti
mo amal asaman yalla mo amal suuf mo amal bindefi doomu adama yi jinni bayyi may wa kulli shay'in lepp lu am rek nga xamne sunu borom subhanahu wa ta'ala mo amal lolu kon moy borom ñep motax yalla wax ci alquran ne afillahi shakkun fatiris samawati wal ard ndax di ngeen di am sikki saka ci yalla yalla am nak yalla amul xamne mom moy ki sos asaman mo defar asaman ak suuf ak li nek ci digeenti asaman ak suuf mu waxat ne badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam yakun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim zalikum allah rabbukum la ilaha illa huwa خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل كون بوكي باي خلنا يالا موم موي كي سوس اسمان اك سوف مكو بيندا في سته ايام سي جوم بن فان موم يالا مومو دغانو ييول سي موم نيوكاي اوتال دوم يالا امنا دوم دا امول دوم يالا امول مروم كون كوي تولال امول جبار امول لنين يالا مو بيند ليب sino bon kon kenn ku ne na gem lolu bepp mu kallaf na amna lu am rek yalla moko amal mo la binda binda say wajur binda bolem julit kep waw ñepp yonenti yu bax yek nit ñu bax yek wali yu yek ñepp ay jaamu yalla la ñin ñepp ay jaam lañ mom rek kay bour mo binda ñepp te li tax mu binda ñu nak neene ñu jaamu ko wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين يالا موني ما بيند ما لين بيند ما بيند نيت اك جين نغير ني جاموما بوغو ام ما بن لو تخما بيند لين دو ورشه بوغوما ني ليهال ما واي لي تخما بيند لين غير ني جامو مان يالا كيسه ديما ويتال ديما جانو مان كيسه باج ما بوكال نده مان ماي بروم ورشه وي يالا مان يالا مان ماي بروم كاتانغو مان ريك ام كاتان كين امول كاتان kon mbokk yalla mo ni koku moy sen borom zalikum allah rabbukum ya koku moy sen borom ñu bayiko xel bu baax la ilaha illa yalla amul benen bur kudul mom mom rek la mbokk yi bepp julit dafa wara gëm na kenn rek ka fi nek moy yalla subhanahu wa ta'ala wahidun ahadun kenn la ben la mom yalla kul huwa allah ahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad yalla kenn la mom lepp lepp te ñepp mom lañ outeli mom yalla mom yaakarul kenn soxlaalu kenn ñepp ko soxlaal ñeppay daw jëm ci mom yalla subhanahu wa ta'ala koku moy suñu borom bokki moy yore suñu lepp suñu dundu suñu dé suñu wërsek suñu lepp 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 mom yalla la kenn ñin ñepp dañ ñak daw jëm ci yalla yalla rek am kon nañ baye xel koku moy khaliqu kulli shay'in mom rek mo bind lepp kon nañ ko jaamu nagn ko wetal koku moy sunu borom subhanahu wa ta'ala kon ñu bayina yalla mo fi ñeek may xiram keneen neeku fi kudul mom mom huwa al awwal wal aakhir wal zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in aalim yalla moy ki fi ñeek mom rek ka fi nekkon mo fi am amal lepp lu am mom la yalla mo fi muju huwa al aakhir ñapp dinañ de kullu shay'in haalibun illa wajhu kullu man 'alayha faalin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram kon ñepp dinañ jeex ñepp dinañ dé ñepp dinañ li bamu dessat mom wa zaahiru yalla mo feñ li feñ lepp mom la ndax moko amal waye di neub lepp yalla la ndax momit mom yalla la subhanahu wa ta'ala te yalla lepp la xam amul lu ko neub xamna lepp dara taw ko wa sirru qawlakum aw wajharu bi innahu 'alim bi zaati as-sulub yalla neena wax len ci kaw wala ngeen wax ci suuf lepp lu ngeen meuna wax mom xamna lepp li ci bir xoli sax mom yalla xamna ko bala ngay xalat kon nagn ko baye wa in tubdu ma fi sudurikum aw tukhfuhu ya'lamuhu allah li sen xoli su ngeen ko neppe wala ngeen feñal ko yalla xamna ko lepp la xam dara neppu ko alimun bi kulli shay kon mbokki nagn baye xel borom bobu kon nagn koy baye xel inna rabbaka labil mirsat yalla mo ngi baye xel mo ngi ha inna alaykum raqiba balleg yalla mo ngi len di baye xel mo ngi ni fuñu nek mu ngi and ak ñun kon nañ ko bayyi xel ñu bayyi xel la na lepp luñu def suñu borom xamnako gis na lepp basir la lepp yalla subhanahu wa ta'ala mom rek mo fi dess wax nañ ko al baqa yalla nuru wul ak dara mbokki mukhalafatun lil hawadis la
lepp lo bëgg ne li yalla rek yalla mo ne wuté nak loola mum subhanahu wa ta'ala laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir yalla nuro wulé dara amu lenn luñu mëna ne li lañuy dakkan ne li moy yalla wala ñu melal li moy yalla subhanahu wa ta'ala ndax loko melal rek mum loola mum moko mum yalla subhanahu wa ta'ala mom moy aji deg gi wa sami' lepp deg nako mbokki wa huwa al-basir lepp lay gis mom amu luko nepp la yakhfa'u shay amu dar lo xamne neppu no yalla mu subhanahu wa ta'ala kon bokki bepp mukallaf julit na baye xal lolu na amul daram lu neppu yalla yalla xamne lepp kon nang ko sourale qiyamu hu ta'ala bi nafsi taxaw gi taxaw ci bopam katanam mom yalla yalla soxlal kenn du ko dimbalé mom may dafa lepp moko mom mo am katan gu maggi mu subhanahu wa ta'ala motax muni ay la yahtaju ila mahallin كصفات يلا امول لن لو مو سوخلا سي نيت موتاخ مو تودول بابام سامات ليب مو سي مام موكي موتا يالا واسي القران يا ايها الذين يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد موني يين نيت ني يين ادي نياكاي امولن كاتان مونولن خامولن يالا مو مون مو ام كاتان مو ام مو اوملي يين داغين نياك jëm ci yalla subhanahu wa ta'ala ñepp ak dawal jëmal jëme ci yalla ndax yalla moy doxal suñu lepp ndax bindega mo la binda yalla moy yore sa dundu yalla moy yore sa dié moy yore sa wërsepp sa lepp yalla la subhanahu wa ta'ala bo yaakar mom nga yaakar yalla ngay ñaan yalla nga wara daw jëm ci mom mbokk yi kon nañ ko bayyi xel nga xamne yalla rek fi nek mbokk yi wahdaniyatullah benal yalla witel ko bagn ka bokale mom subhanahu wa ta'ala nagn ko jaamu mom rek witel ko mom rek yaakar ko mom rek yapone yalla rek kay fajj aajo yi amul kenn kuy fajj aajo yalla rek mun kenn munul mom kessa la lepp mom la subhanahu wa ta'ala wa fi zatihi wa fi sifatihi wa fi af'ali ci melom ci katti ay jeufam leppam sun borom subhanahu wa ta'ala nagn ko ci wetal mbokki kon julit bi dafa wara jaamu yalla wetel ko selal sunu borom subhanahu wa ta'ala bagn ko bokale motax muni wama umiru illa liya'budu allah mukhlisina lahu ddin hunafa neñu liñu yalla neena lima len digal moy ngeen jaamu yalla mom kesse selal ko selal jaamu ga bagn ko bokale yalla subhanahu wa ta'ala wetel ko mom kesse ngeen jup lol la yalla soxla subhanahu wa ta'ala kon ben yalla mo fi nek yalla motax waxi alquran ne law kana feehima alihat illa allah la fasadata fa subhanallah rabbil arsh amma yasifun mune bu fekkon ci adina bi wala ñaari yalla mo fi nek mune kon al adina dana yaqku ndax kon ciowlo dina am werante dina am xecio dina am waye ñu tuduna selob yalla borom arsh bi tedd bi ak li nga xamne ñu ngi koy melal yalla ñi di wax ñaar yalla am ñi ne ñett yalla am ñi ne ñi ah yalla mom kenn rek la wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim yalla wax na ci alquran na seen borom seen yalla kenn rek la kenn kesse amul benen bur kudul mom huwa rek yalla moy arrahman moy borom yermande ji moy arrahim moy yeram ñepp ci kaw adina mbokk yi julit be ko dul julit bi waye moy arrahim moy aji yeuram ñako soppi alakhirah moy ñu bax ni ñu doon selal ñiko gëmoon ñu doon def lu bax kon yalla mom subhanahu wa ta'ala mbokki nañ ko baye xel ne mom rek lañ wara jaamu nañu selal jaamu gi ñu bañ ko bokale ak yalla bokale ko kenen ndax mbokki shirk moy bokale bi gëna mat inna shirka la zulmun azim bokale yalla mbokki te kep ku de halé bokale yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala neena dula nangul sa bokale go dula nangul sa jaamu yalla ke ndax bokale gi nga bokale yalla ba de halé bokale innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikeena fi dari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah kon nañu baye xel yalla subhanahu wa ta'ala motax yalla wax ci alquran kep ku beug elek nga dajje ak yalla yalla geureum la ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا كيب كو خمني ياكارغا گمغني دي دينا ام ديك دينا ام
di nga dajek sa borom subhanahu wa ta'ala elek mu regle la mu hisab la ah neena na nga jef jef ju bax ta bul bokal ak yalla ci jamam yi kon bokki nañu delu wat ci yalla ñu wétel yalla di bayyi xel jamu gi ñi jamu yalla ci subhanahu wa ta'ala gem ko ragal yalla xamne lepp mom yalla la subhanahu wa ta'ala momom lepp kon nañ ko jamu ndax neena yusabbihu lillahi ma fi samawati وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بكي كاتن جي يلا أم كاتن أم جو متلج لب قدرة العامة نينا جني سبل يلا رك لجي سبل أتا من دي في بني سبل يلا باي ما يكيب نسي كاو أسمانك سي سوفك يلا موي برو ملك موي رنبور مالك الملك mom rek la yalla subhanahu wa ta'ala mom rek lañ wara sante mom mo yeyo sante subhanahu wa ta'ala waaw mom rek ndax lim la defal moy sey lepp yalla ko yore te yalla ala kulli shay'in qadir lepp la am katan lu ko neex def lu ko neex mom yalla subhanahu wa ta'ala ndax innama amruhu ila arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun motax mu am qudrat ko lu mu bëgg def rek day wax nekkal mu nekk fa'alun lima yurid lam bëgg rek moy am gis nga mu wax iradatul amma bëgg bëggam innahu huwa yubdi'u wa yu'idu yalla moy sos moy fent moy defar te bu ko nexé tello wat lamu defaron dam ko nexé wat xola nit bokki yalla bindé la ci ndox minuyu bindé la ba nga magget mu ray la dekkilat la wat xola lolu wa yu'idu nu ko nex def wa huwa al-ghafur wal-tawwab mom yalla subhanahu wa ta'ala zul arsh al majid fa'al liman yurid kon mbokki nañu wétalat yalla gëmat yalla delu wat ci yalla mbokki ñu jaamu ko selal ko bayyi xel yalla subhanahu wa ta'ala yalla waxat ci alquran wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaqtar yalla moy bind lu ko soop num ko soobe mbokki wala nim bindé doomu adami bind jinni bind bayima yi nu ko neex mu bindé nit ci nu ko neex lay tanné ki mu bind ko mu ndjol ki bind mu gatt ki xam ki xamul ki rafet ki ñaaw ki am ki ñak nuko neex sun borom subhanahu wa ta'ala lay doxale rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar kon koku mbokki war nañ delu wat ci mom bayyi xel sunu waru gar ci lal moñu war ci ak yalla ñu doxal ko jëme ci yalla subhanahu wa ta'ala kon muni al ilmu waxon nañ ko sank yalla rek xam kenen xamul ku xam rek mo la xamal waay rek mom rek moy borom xam xam bi im yalla subhanahu wa ta'ala kon mbokki nañ baye xel lolou ken xamul wama utitu min al ilmi illa qalil law lima len xamal lu tuti la ci xam xam kon mom mo xam motax mun ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi zati sudur yalla muni mom mo xam li ci asman ak li ci suufa yalla neena yalla rek xam li ngeen di nepp ak li ngeen birel li ngeen wax ci kaw ak wa yalla rek xam mune yalla mo xam li ci bir xol yi li ñi xalaata wax yalla xam nako li bëgg wax yalla xam nako lu ñu neub mbokk yalla xam nako kon suñu borom dara reeru ko te yalla rek kay dundu momit mbokk ñu bayyi xel lo al hayat allah la ilaha illa huwa al hayy al qayyum la taquzuhu sinnatun wala nawm mune yalla subhanahu wa ta'ala moy al hayy moy ki dundu moy al qayyub modul ko dul de mbuk yalla du de du mom rek fi nek la taquzuhu sinnatun wala nawm yalla du gementu te du nelaw bokki kon ñu baye xel bur bobu kon nga xamne mu ngi nek ak ñin waxtu wone fu ñu meuna nek mu ngi fa nek ak ñin kon yalla ñu non motax mu ni watawakkal ala al hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdi yalla mu ni na nga wëru yow julit bi ci yalla na nga jël sa lepp jox ko yalla na nga wëru ci yalla na nga yaakar yalla na nga aj sa lepp ci yalla mi nga xamne al hayy moy ki dundu moy ki nga xamne du de mukk la yamut waye na ngay sabbal yalla ci sante ko mom borom bi subhanahu wa ta'ala nang koy def di tuddu yalla lu bari yow julit bi diko sante mom sunu borom subhanahu wa ta'ala muni as-sam'u wal basaru yalla mu ngi deg yalla mu ngi gis mbokki nañ ci baye xel khala la taqafa innani ma'akuma asma'u wa ara bam yi waxal yonent yalla musa ak harun sa
digënté ñoom ak Firaawn ak lan bu leen ragal yeen ñaar yalla neena ma ngi and ak yeen ñaar di dégg ah ba paré di gis man yalla kon mu ngi wone suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu bayiko xel lepp lu ñuy wax ñun bokk yi dañu xam suñu borom mu ngi and ak ñin suñu borom mu ngi dégg buñu suñu morom déggul benen nit mbokk wa yalla mu ngi lay dégg fo meuna nek na nga baye xel yalla mu ngi nekk maaka ayna ma kuntu fuñu meuna nek rek suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ngi nek ñin kon nañ ko baye xel mota yalla wax ci alquran ne inna allaha samii'un basir yalla aji degg la yalla aji gis la mukki la tudrikuhu alabsar wa huwa yudriku alabsar wa huwa allatiful khabir ne yalla beji duñ koy gis muy ko gis abusar yi wa yalla mu ngi gis wa huwa yudriku alabsar mom yalla subhanahu wa ta'ala moy yalla moy ki lewet ki subhanahu wa ta'ala moy alqabir moy ki dañ kumpa lepp gis nako yalla rek la moy ki nga xam amul kumpa dal lepp xam nako lepp mu ngi jakarlo lepp mu ngi koy gis ndax moko defar moko mom mom yalla subhanahu wa ta'ala kon nagn ko baye xel ñu baye xel ne yalla defay wax wa kallama allah musa taklima yalla wax nak musa waw kon mbokki li dal ñu ko don laaxé mbokki ci gatal lepp li nga xamne mo war jambi mbokki mukallaf moy nga gëna rafatal ci ngëm yalla gëna delu wat ci yalla gëna bayyi xel yalla subhanahu wa ta'ala ci wétal ko ci gëm ko ci selal sa jaamu digënté yak sa borom ci yaakar yalla aju ci yalla wëru ci yalla mbokki nga xamne lepp lu xew mom la bu nexé ndogal gu ñew ta kaw nang ko dello yalla gëreem ko ñaan ko mu gën la yokal bu yalla andé benen lo xamni natou la momit na nga jël natou gogo muñ ñaan yalla mu teggil lako te yalla defal la leneen lu gën kon mbokki li daal lañ leen doon laaxé biir bepp julit mu bayyi xel yalla subhanahu wa ta'ala bismillah oustaz dafa amon ay laaj ndaw yi mom mëna laaccé lan moy bokalé bokalé yalla mbokki bi moy lo xamne ci ru yalla la won nga jox ko ci kenen lo waron defal yalla subhanahu wa ta'ala mu mom ko mom rek nga dem tol dem def lolu ak kenen moy an taj'ala lillahi niddan utal yalla dendo wala nga utal yalla morom lolu lañ tuddé bokalé yalla mbokki lo xamne sin borom rek moko yayo mom rek moko mom mom rek nga ko waron defal nga dem defal ko kenen diko tolalek yalla wala di bolé koku ak yalla lolou lañu tuddé bokalé yalla nga xamné lolou ciiru yalla la won nga dem diko ciirélé kenen wala nga koy bolé kenen lolou moy bokalé mbokk comme suma déggé sa wax comme nit ñew dem ci sëriñ woti ñaan sëriñ bi ñaanal ko mune ha ñaan bi nangu mune ha alhamdullilah ci gannaaw yalla diw la waaw lolou mën na baña doon bokalé nga yalla bo tege yalla tek fa fele gannaaw yalla bi manana genné nga yalla don lepp yalla la mais yalla mu ngi jaare la lolo sa tiw nga sante tiw muy lola dara nekku ci waye liñuy bañ moy yalla ak tiw waye gannaaw yalla bi yalla demé ba nga xamné li am sa mbokk julit bi nga demone moy serigne bi wa ku meuna don mu ñaanal la ñaan nga nangu da nga gëreem serigne ba ndax yalla mo wane kudul gërem jam do gërem yalla ndax ci mom la yalla jaarale waye gannaaw bi nga gërem yalla xamna lepp yalla la yalla mo nangu ñaan ndax serigne bi da nga dem diko ñaan lo serigne bi mayu la da serigne bi amul bay maye da fa lay ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yeen ñaar ay jaamu yalla ngeen nga dem mu ñaanal la yalla yalla nangu ñaan nga santal yalla bi nga xamne moy ki nga xamne mo nangu ñaan nga te mo fajj aaju yi waye gannaaw bi nga sante yalla ba pare da doga ñew nak sante serigne ba moy top waye lañuy bañ moy nga sante serigne bi rek faté yalla mais na serigne ba mo def lepp ak lepp dedet waye serigne bi de nga ko sante waye gennaw ba nga sante yalla subhanahu wa ta'ala ba paré summa mota ñuy wax summa top gannaaw yalla top waye lañuy bañ moy yalla ak diw wala ya diw rek nga faté yalla koku moy bokalé yalla waaw lay sante gi ngay sante doom adam dañ ko wara sante ndax xéewal gi la yalla defal mu ko jaaré sa koka motax ñu ni toné ñaanal koku nak sant ko inshallah ngi oustaz ñata li mo am ñata ak mo am ak ko démé nan façon yi
comme ak dekkandor ñaata façon ñi ak dekkandor mo ok baana buma sañon comme dañ doon waxtaan ci bokal ñu bañu dugg ci benen ligue inshallah comme ci birum bokal la bu ñu top bu gën tam bi duggati fenen ok inshallah wa legi comme ko sor ku tak nombo be pare nit jam ko paka dugut mune nombo bi moma ar lol tamit lo ci wax waw lolou dañ koy bañ ndax lañuy bañ moy dugg ci bokale yalla ba le ndax bo gëme na li nga tak rek mo la mo téré nga gañu goga da fay melna lolou la waye du yalla waye lolou nga tak dañ ko tak ngir ñaan yalla du mom mi yalla mo jaare fofu musal la waye bis bo demé ba japp ne téré bi ma tak moma ar ba li daluma kon da nga mel da nga bayyi xé da nga faté yalla fa le mais da nga wara japp ne ñaan gi ma ñaan yalla sa bop lu ci li ci lama yalla aré ba jamuñuma wala gañuuma wala nangam demé ci ñi nga xamné sa dañuy haramal téré ki yoyu ci buntu yoyu lañ bëgg jaar ndax gëm gi nga gëm ne téré bi moma ar wala nga doon genn légui bayyi téré bi sa kër ga daw ba genn biti dawat jëliko ndax yaakar nga ne téré bobu mo lay ar mo la wara dimbalé ci biti rek day dugg ci bokalé ndax téré bi bang koy out ak comme ñaan la go xamni ya ngi sabab lu ci yalla subhanahu wa ta'ala wiru ci yalla ngir mu aré la li comme lool la comme yow mi jël garab bobu dem sa hôpital ba wala fenen jël pengu pikir wala perak yoyu lolu sababu la pour ñaan yalla waye du per ba wala pingu ba moole fajj waye yalla subhanahu wa ta'ala ngay ñaan moolay fajje ci sababu lolu ngay sabab lo sababu la mi yalla subhanahu wa ta'ala moy ash-shafi mom moy fajj mom moy lor buy am momit sunu borom waye bu jeriñ di am momit yalla la waaw ndax lor ak jeriñ neeku ci doxop kenn neeku ci lenen dul ci yalla subhanahu wa ta'ala kon lolu kepp koy takap téré wala safara soy jëfëndiko wala lenen ngay jëfëndiko waye bayil xel na lolu sabab lu la ñaan yalla waye yalla subhanahu wa ta'ala nak moy yore mbir yi bis bo démé ba japp ne li nga tak rek la boba nak dugg nga ci bokal yalla dugg nga ci shirk inshallah ma ngi jëgëlu ci exemple may jël because ñu ngi wax ci yalla paré may jël domaine mam abdassis daba dama mësa dégg ñu né mom su doon nan père ci bopam sa day wax né père bi manu ci man dara yow yalla du moma mëna fajj moma mëna fébarlo way yow ko xamanteni yow yaay def père bi mu man ma fajj ma ngi la ñaan nga def ko ci be père bi man ma jappalé ci inshallah wa lolou rek moy lima la wax non rek mag ñu bax ni lolou lañ doon def dañu xamne lepp ci yalla la nek lorom njeriñ ak fajjub aaju defaro lepp sin borom la waye yenen yep ay sabab lu la wa ndax yalla mo yonenti waxal ni kep ku febar na nga dem nga fajju gi na ngay dem sabab lu c'est lola mais fajj be wëral geek defar mbir meek ki defar lepp yalla la subhanahu wa ta'ala kep kuy dem sa serign man nitu yalla la nga dem di sakku gi ñaan nga ñaanal la waye jappal ne da ngay sabab lu ñaan lu ci koka ngir yalla waye koko yorewul ñaan gu lu lay may ndax ka ngay ñaan day dem talal loxo yalla yalla moy maye waaw da nga gëreem serign be nak waye bayil xel ne yalla la subhanahu wa ta'ala lepp mo nangu ñaanu serign ba mo defar sey mbir kon non la julit wara defé delu ci yalla subhanahu wa ta'ala kon émalé fofu rek inshallah jotay bi mu ngi gëna guddu masha allah mbokki loolu lañ doon lahé bir mbolem julit di jéggalu rek ci bép ñoomté go xamné ñew na rek ci bir waxtaan wi suñu yéene won moy défar ak luy jiriñ waaw do ma adama nak matul ñoomté dina ñew waye ku fi dégg lo xamné masha allah neexula wala jaar lu yoon ñu fi jéggalu waye liñu jublu won rek masha allah moy luy défar luy jiriñ yalla na yalla défal ñu ngëm yalla bu yokku wañu yalla yokku ñu iman ak taqwa ni ragal yalla ñu gëna wétal yalla subhanahu wa ta'ala gëna téllu ci yalla subhanahu wa ta'ala bayyi xel na yalla rek fi nekk dañu wara gëmaat yalla gëna téllu ci yalla subhanahu wa ta'ala jël sunu lepp jox ko yalla subhanahu wa ta'ala bi haqqi allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. الحمد لله رب العالمين.